ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. café Touba Baxdaat café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليه بالمصطفى خير الشام asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk daara ja waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yokk siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Cheikh Saliou di leen ko defal waa mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islami wa taalim ñoo leen damay xikma bi ku ci bëgg leeral ngir bëgg fi andi sa tut tànk ñu jàngale la ko alxuraan yaral la ko ci ak taalibe nga woote ci 77 633 77 56 tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy waajal weeru koor tey la sunu juróom-ñaareelu bind numéro 7 xam nga ne démb ak barki démb andi woon nañ lan mooy koor ak sart yi tax koor war ak yi tax koor wér kon tey ñu andi kañ la ñuy woor kon loolu la ñuy andi tey kañ la ñuy woor kañ la koor gi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ne bu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent jotee ci baraxlu na ngeen séentu weer bu ngeen ko gisee ngeen woor bu ngeen gisul ngeen mottali fanweeri fan ngeen mottali baraxlu fanweeri fan daldi koor gi bu dee korite it noonu bu koor gi amee ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bu ngeen doogee ba julli timis séentu leen weer wa bu ngeen gisee ngeen woor bu ngeen gisut ngeen mottali fanweer loolu waxi yonante bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam léegi nag bu ñëwee ci waxi borom xam-xam yi rawatina ngiru Maalik mi ñuy dund kon kan moo ko war a gis ñu woor ndax bu ko kenn gisee danañ sukkandiku ci moom woor déedéet faaw nag ñaar ñu maandu ñi ñëpp xam seenu maandu ak seenu ragal yàlla wala ñett wala mbooloo mu bari moo xam ne mënuñoo maasa ci wax na ko sut noonu gis ko mbooloo mi doog a sukkandiku ci loola daldi woor bu boobaa kenn sañatul def lu dul woor nag kenn sañatu ko donte jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam sukkandiku na ci gisu kenn woor daal digal jullit ñi ñu woor def na ko burul benn du ñaar Ibnu Abbas daf ci nettali ne am na bis ñuy séentu weer bi ñaar fukk fan ak juróom-ñeent ci baraxlu am benn sàmm bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de gis naa weer wi yonent bi ne ko ndax seede nga ne amul benn buur burul yàlla mu ne ko waaw mu ne ko ndax seede nga ne Muhammad yàllaa ko yónne mu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Bilaal ne ko yéeneel wax nit ñi ne bu subaa nañu woor loola mooy jaa arabiyyun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal inni ra'aytu al-hilaal fa qaal atashhadu an laa ilaha illa allah qaala naam qaal atashhadu anna muhammadan rasulullah qaala naam qaala yaa Bilaal azzin fi nnaasi falyasuumu gadan xëy na boobu nag jullit ñi dañ leen a xamutoon ci wax na ko surut noonu waaw bu njëkk nit ñi moom dëgg leen daan wax Ibnu Umar it nee na am na bis ñuy séentu weer bi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci baraxlu nee na mbooloo mi bari loolu di ko séentu waaye yàlla dogal ma gis ko man daal di daw ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de gis naa weer wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne
gis nga ko ne ma gis nga ko ma ne ko waaw mu ne ma kon nañ woor daal di digal nit ñi tamit ñu koor nga xam ne moom ca gisug Ibnu Omar rek ca la sukkandiku ca booba waaye nag ngir mii ñu nekk moom nanguwul loolu ala kulli haalin faaw ñaar ñu maando gis ko mbaa ñett wala mbooloo mu bare gis ko beneen ba ca des it muy bu am solo mooy bu koor gi duggee insha allahu yàlla ñu ko yàlla fekkee loo ak jàmm faaw loolu sax xëy na day ñëw ca farata yi mën nañoo bàyyi ba ca farata yi insha allahu ñu leeral ko waaye tey li ñu andi daal mooy kon kañ la ñuy koor gi kon kañ lay jot kon noonu ñu ko waxee noonu la ñëwee ci waxi borom xam-xam yi faaw ñaar ñu maandoo tragal yàlla gis ko ñu mën a sukkandiku ci ñoom daal di koy doyloo wala mbooloo mu bare gis ko ñu daal di sukkandiku ci ñoom léegi nag ndax bu ko kenn képp gisee moom te amul kenn ku mu ko annoncé wala bu ko waxee nit ñi duñ ko gëm wala buñ gëmee gannaaw kenn la nanguwuñ gisub kenn te moom leer na ko ne gis na ko nu muy def moom day woor de wala kulli xaalin day woor moom ndax sañatu la bañ a woor ndax moom kooram leer na te dugg na kon moom bu ëllëgee bis bu fekkee dafa doon yow mu shakki ci nit ñi itam doon bisub sikki saaka moom sikk dañ na ci moom ndax gis na weer wi kon ala kulli xaalin moom kenn kooka day woor bu dee koor yi nag bu ko kenn gisee te moom képp ko gis bu boobaa yi tamit bu xëyee du woor waaye nag ñàkk kooram googee da koy nëbbu du na ko fàngaral ci kanam mbooloo ma kon daal noonu la demee bu ëllëgee insha allah ñu andi nag lan mooy farata yi ak sunna yi ndax jaamu yàlla gu ne ab jullit war naa xam farata yi waxoon naa ko ci tàmbali ba waaye dañoo limutoon xëy na farata ya ak sunna yi ñoo ngi soññaat mbokki jullit mbokki taalibe yi ci liggéey waa daara Hikmatul Yawmi rawatina sànce bi nga xam ñoo ngi koy liggéey te bëgg ko tàmbale insha allah fukki fan ak ñaar ci koor gi di ci tàllal loxo mbokk yëpp te fondement bi dafa xaw a rëy lool te yaatu dañoo bëgg a yëkkati lépp kon kenn ku nekk loo ci mën rek nga def ko ci insha allah ñu fondement waaleel la ko lu ca waaye def lu mu néew yàlla na mel ne moo def lépp lu mu bari yàlla na mel ne moo def lépp rek sunu borom ak tabeem weesu na foofee ci barkeb chahru ramadan al mubarak ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ci 77 633 77 56 wala nga jaar ci 77 308 19 20 numéro yooyu am nañ Wave xikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko féete woo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha ma stata ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.